salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ma ñëwaat ci fas yéene wéyal si li nga xam ne tàmbal nañ ko si la ñu nekk muy si linjil fas yéene waxtaanee jukki yi nga xamante ni nettali nañ ko moom moo nekk si linjil lépp lu jëm si dund bi yonent Yàlla Iisaa la mu wax la mu jàngale la mu diggee ak la mu tere kon niki ay taalibe dafay nekk suñu wareef suñu warugar ñu mën a dégtal li nga xam ne ni moom la Iisaa jàngale gannaaw bi nga xam ne dëgg-dëgg dañ ko war a dundee itamit loolu mooy li ëpp solo kon di leen jaajëfal bu baax yéen ñi saxoo di ñu topp di ñu nemmeeku te itamit di ñu yónnee seeni ay laaj ñu ngi leen di sant bu baax di leen wax ni ba tey mën ngeen wéy di ñu yónnee seen ay laaj te dañ leen indil ay tontu kon tey ñu ngi toll suñu jukki fukk ak ñett te dinañu wéyal ci li nga xam ne moom la Iisaa jàngale kàddu gi wax ne sa jamono jooju ay nit ñëw ca Yeesu nettali mbirum waa Galile ya Pilaat reylu woon jaxase seen deret ak dereti mala yi ñu rendi woon jébbal leen Yàlla mu ne leen mbaadu da ngeen a xalaat ne waa Galile yooyu dañoo gën a nekk bàkkaarkat ña sa des ndax coono yu ñu daj maa ngi leen di wax ne du dëgg waaye su ngeen tuubul seeni bàkkaar di ngeen sànkoo noonu yéen ñépp itamit te fukki nit ak juróom ñett ñooñu dee bi taxawum kaay ma sa goxu Silowe daanoo ci seen kaw ndax dangeen a yaakaar ne ñoo gën a nekk ay tooñkat ñeneen ñi dëkk Yerusalem yépp maa ngi leen di wax ne du dëgg waaye su ngeen tuubul seeni bàkkaar di ngeen sànku noonu yéen ñépp itam noonu mu daldi leen wax léeb wi nit amoon na ci toolam garab gu ñuy naan fig benn bés mu ñëw di ko raas-si fekku ca benn doom noonu mu ne surga ba ñetti at a ngi may ñëw di raas-si garab gi te duma ci fekk dara gor ko lu tax may xatal tool bi surga ba ne ko sang bi bàyyiwaat ko fi at mi dinaa wàqi taat wi def ci tos xëy na dina meññ bu ko deful ñu gor ko Yeesu ba tey wéyal mu ñu ne benn bésub noflaay Yeesu ngi doon jàngale ci ab jàngu amoon na fa jigéen ju rab jàppoon ba feebarloo ko lu war a mat fukki at ak juróom ñett dafa xuure woon te mënul woon a siggi dara bi ko Yeesu gisee mu woo ko ne ko soxna si sa feebar dañ na noonu mu teg ko ay loxoom soxna sa siggi ca saasa tey màggal Yàlla waaye njiitu jàngu ba mer ndax li Yeesu fajoon nit ka sa bésub noflaay ba mu ne mbooloo ma am na juróom benni fan yu nit war a liggéey kon war ngeen a ñëw faju ci bés yooyu waaye du ci bésub
noflaay bi. borom bi ne ko naafeq yi, ndax bésub noflaay bi kenn ku nekk ci yéen bu jiwee du yeewi sa gétt ga yëkkam walla mbaamam ngir wëggi ko. jigéen ji nag bokk ci askanu Ibrahima te seytaane tënk ko fukki at ak juróom ñett, ndax kenn waru ko yeewi ci bésub noflaay bi. naka la wax loolu, noonam yépp daldi rus, waaye mbooloo mi di bég ci jëf yu yéeme yi mu doon def yépp. noonu Yeesu neeti, lan la nguuru Yàlla di nirool? lan laa ko mën a méngaleel? mi ngi mel ni doomu fuddën wu nit jël ji ko ci toolam, mu sax nekk garab ba picc asamaan ñëw tag ci kawam ci caram. mu neeti, lan laa mën a méngaleek nguuruk Yàlla? mi ngi mel ni lawiir bu jigéen jël jaxase ko ak ñetti àndaari fariñ ba keroog tooyal lépp di funki. Yeesoo ngi doon jaar ci ay dëkk yu mag ak yu ndaw, yu jàngale te jublu Yerusalem. am ku ko ne, borom bi, ndax ni mucc ñu ñëw lay doon? Yeesu ne ko, def leen seen kéem kàttan ngir dugg ci bunt bu xat bi, ndax maa ngi leen koy wax, ñu bare dinañu jéem a dugg waaye duñu ko mën. jamono dina ñëw ju boroom kër gi di jóg tëj buntam, di ngeen nekk ci biti di fëgg naan, borom bi, ubbil ñu. mu ne leen, xawma fu ngeen bokk. bu ko defee ngeen naan. ñoo doon bokk di lekk ak a naan te jàngale nga ci sunuy penc. mu ne leen nee naa leen, xawma fu ngeen bokk. yéen ñépp sore leen ma, defkati li bon yi. foofa di ngeen jooy di xaacu bu ngeen gisee seeni maam Ibrahima, Isaaxa, Yankooba ak yeneen yonent yépp ci nguuru Yàlla, te ñu dàq leen ca biti. ay nit dinañu jóge penku ak soowu, noor ak sud, ñëw bokk lekk ci ñam wi Yàlla di joxe ci nguuram. ñoonu ñenn ci ñi mujj ñooy jiitu ji, te ci ñi jiitu ñooy mujj. sa jamono jooja pharisiens yi ñëw sa Yeesu ne ko, jógeel fii dem feneen, ndaxte Erod a ngi lay wuta rey. noonu mu ne leen, dem leen ne bukki boobu ne ko, xoolal, maa ngi dàq rab yi tey wëral nit ñi tey ak suba. sa ñetteelu fan ba mu àgg fa ma Yàlla jëmale. waaye faw ma dox sama itte tey, suba ak gannaaw suba, ndaxte waree su la rey ab yonent feneen fu dul Yerusalem. Yerusalem, yow mi rey yonent yi tey sànni ay doj ndaw yi ba ñu dee. aka ma bëggoon a dajale say doom ni ginaar yi
uufee ay cuucam te nanguwu leen. kon nag Yàlla dina bërgal seen kër te maa ngi leen koy wax, du ngeen ma gisati ba keroog ngeen ne yow mi ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga. kon mbokk yi suñu jukki 13 baa ngi noonu. ñu gisaat itamit Yeesu jàngale fi njàngale yu am solo, joxe ay misaal te def fi itamit kéemaan, te bu ci nekk rek am na luñ ci mën a jàngat. waaye niñ koy faral di waxee, ku nekk ci yéen ak la ko gën a soxal ak laaj wa mu am, kon ni ngeen baaxoo di ko def ci suñu numéro bi ngeen di gis. am na WhatsApp, mën ngeen ñu ci envoyer seen message wala ngeen woote ci, wala ngeen bind seen laaj ci commentaire yi, te bu soobee Yàlla dañ leen ci indil ay tontu. seen mbokk seen surga Malick Diop ci suñu ay émission sunu yaakaar di leen jox di daje lu yàggul dara ci beneen jukki. di ñaan Yàlla sàmm leen, Yàlla sàmm ñu, Yàlla barkeel leen, barkeel ñu, te Yàlla def jàmm ci réew mi Sénégal. jërë ngeen jëf.